ñu jël néewu jàmbur suul ko waroon na def 40 jours yi far mu feeñ fa am sama benn grand frère boo xam ne presque am 50 et quelque année daal garage turandoom la doon fanaan lu mat 1 mois ñun dégguñu ko gisuñu ko donc amuñu fu ñu ko mën a wooyee buñ ko defee si réseaux sociaux di ko laajte di la nit ñu sapeur am na benn corps bu mu for fële corps baa ngi principal bi nemee principal paa yi demoon xool yi corps bi ne moom la daa jël corps bi dem denc ko Touba bi ñu ko dencee Touba finalement ñu toog lu mat 1 mois doomu turandoom fekk ko Dakar may jaay mu ni ko yow ki di yaddaadi non munul ne quoi après ñu ne problème boobu mu woote village tamit def ko appel vidéo ne moom la daal di jëlee oto Louga ñibbisi ñëw Dakar jël yaddaadi yóbbu ko Louga actuellement ni mi ngi Louga affaire bi daf ñoo dépassé ñun fan soron Touba kay xam naa nu mu ko fay mujjee bàyyi ndaxte jaayam mi moom mii ñibbi si na Louga mais depuis samedi ba léegi mun ta wax dafa mel ni ku faw perdre connaissance moo di fay daal noonu la demee néewu jàmbur suul ko